gis-gis ci Sénégal mooy que dama jàpp ne Kéba Mbaye dafa wax ne on a fait 2 faux départs bu njëkk bi mooy sunu fédération ak Mali ni mu yàqoo beneen bi mooy 1962 17 septembre 1962 classe Dia ak Léopold Sédar Senghor nee na 2 faux départs yooyu man damaa jàpp ne 3 faux départs la ñu am faux départ bu njëkk bi mooy bi ñuy tabax sunu république en 1960 il y a eu une négation de tout ce qui a été réalisé jusqu'en 1960. On est tout ce qui a été réalisé par qui? Parce que Sénégal dafa am ci ñoo xamante ni dañu sax joxe seen bakkan ñu rey leen am na ñoo xam dañu dee pour résister à l'oppression coloniale. am na ñoo xam dañu dee am na ci koo xamante ni dinaa tudd turam le 5 septembre 1895 dañ ko ligoté jële ko fi yóbbu ko exil pour faat ko mu ñibbisi Sénégal muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul à l'issue d'un procès unique boo xamante ni am na fële ca bureau Ndar ñu jël ko yóbbu ko indiwaat ko moo tax ma ne bi fi Macron ñëwee dem Saint-Louis waroon nañ ko fàttali lool à haute et intelligible voix parce que tant que relié wuñ suñu bopp ak cette histoire là dañuy juum Cheikh Ahmadou Bamba kenn la ci woon au-delà de l'aspect ésotérique mooy aspect spirituel bi combat bi Thomas Sankara doon mëne mooy bi Kwame Nkrumah doon mëne mooy bi Gandhi mëne mooy bi Martin Luther King mëne mais Cheikh Ousmane ñun tey Martin Luther King ak Gandhi lañ gën a xam ci Cheikh Ahmadou Bamba moom lañ gën a xam ci maam Cheikh Ibrahima Niass moom lañ gën a xam tey jii ci El Hadj Abdou Kane bu Kaolack moom lañ gën a xam ci Baye Ahmed Dem bu Sokone moom lañ gën a xam ci Cheikh Oumar Foutiyou Tall Cheikh Moussa Camara ak parmi tant d'autres yoo xamante ni dañoo taxawoon ne tubaab bi li nga am feneen doo ko am fii loolu moo tax tey boo wàccee Sandaga di wax tubaab kenn du la faale mais réew yi ñu colonisé woon yëpp foo ci wàcc tu parles la langue du colon xeex boobu dafa am ñu ko mëne maintenant il y a eu une négation de cette histoire te tey jii pour man kii wax na ko Didier Awadi mu ne le patrimoine n'existe plus on l'a dilapidé il faut repenser tout à la base ma ne ko non il ne s'agit pas de tout repenser à la base il s'agit de projeter la lumière sur nos modèles qui ont marché parce qu'on a eu des modèles qui ont marché xeex bi nga xamante ni gars yi mën nañ ko à partir de 1960 ñoom Serigne Mountaga Tall ñoom sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Cheikh Tidiane ñoom sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum je dois rappeler que parti mu ngi ko créé en 1959 on n'avait pas encore l'indépendance et on se rappelle les élections législatives yi nga xamante ni exactement ñu ngi ko doon contesté te 59 bi mu koy def c'est parce que sentir na ne en brillant intellectuel parce que son premier ouvrage mu ngi ko génne bi mu amee 16 ans 16 ans lañ bind premier ouvrage am donc 59 mu gis ne les signaux là ne sont pas au vert parce que gars yi bi ñuy négocier indépendance dañ ko boole aussi avec des mesures d'accompagnement mooy nan la ñuy def ba maintenir la communauté même bu fekkee ne république lañ koy tuddee mais communauté lay doon ndax ñun ñoo leen di jox ñi koy doxal mais baax na aussi je dois rappeler Pape pour ñu gën a kii parce que damay bañ temps bi ñu lekk te li ñu bëgg a wax yëpp du ñëw mooy que ci armée yi ñu amoon parce que ku mel ni Cheikh Tidiane Sy on se rappelle même parti bi mu koy teg amoon na benn modèle de société bu mu jàppoon ni Sénégal ci la war a mën a reposer wu tey bu ñuy xool ñu mel noonu ñu ngi wax tout récemment ay Thierno Souleymane Baal ñu ngi wax également ci la charte de Mandé bi nga xamante ni jàpp nañ ne am na constitution yu bëri notamment France yoo xamante ni moo leen inspiré depuis 1222 mais gis nga révolution tooroodo rek laa la bëgg a wax xam nga léegi dama wax ne tey jii ñun notre grand défi de notre génération boo jëlee les 68 ans je n'ai rien à voir avec eux même si seen combat respecté naa ko 88 teewul 88 am teewul 89 am teewul 91 am teewul ñu rey maître Babacar Seye teewul ñu am problème teewul tey jii ba ci 2012 ñi mëne combat bi dañu ñëw ba 2014 xaw ma 2015 ñu ne même chat même chien même va même vient cela veut dire quoi cela veut dire que on est dans une spirale boo xamante ni c'est un éternel recommencement te loolu la Sarkozy wax le 27 juillet fii 2007 ci université ñëpp mere ko ma ne ko ñi la mere ñoom xam nañ ne ñoom ngay waxal parce que ñoom en réalité font partie des gros d'étranglement mooy ñi nga xamante ñoo ñuy jiite depuis 58 ans parce que c'est un constat d'échec qui a été fait depuis 58 ans boo jëlee Trump dafa wax lu am solo mu ne Afrique c'est des pays de merde non c'est pas des pays de merde nous avons des dirigeants qui posent problème pour ne pas nous avons des dirigeants qui posent problème ndax rapport bi nga xamante ni am nañ ko parce que il nous faut des dirigeants qui négocient à mémoire égale mais quand tu marches comme un rat de terre tu ne dois pas te plaindre quand on te massacre comprendre te taxawaay bi moo am solo taxawaay bi qu'est-ce qui défaut la formation là exactement
la transmission boo demee tey ji Chine depuis 3000 ans xale yi dañuy xam empereurs yi succédé dans l'empire du milieu bu ñu xëyee di jàngi nga gis leen ñu sol costume cravate et tout bu ñu dellu seen kër ñu sol seen kimono sol seen i karbat bu ñu toogee di lekk frenkulaay toog suuf traditionnel. c'est-à-dire que suñu capacité Cheikh Ousmane ouverture bi ñuy wax suñu capacité ñu mën a bala ñuy ouvrir dañu nax parce que bala ñuy ouvrir il nous faut ñu xam li ñu amee ba pare waaw waxuma benn repli waxuma repli moo tax ma bëggoon ci modèle yi ngay wax ni dañ ko war a dépoussiérer parce que am nañ ci yoo xamante ne quand même marché woon nañ du temps avant benn exemple rek laa la ci jox ñaari exemple laa lay jox bu dee ci wàllu résistance ak yooyu sama papa dina ci ñëwaat après ci wàllu taxawaay mais li nga xamante ni am na dama lay jox benn exemple sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi nga tudd xam nga nu mu tuddee woon parti parti de la solidarité sénégalaise solidarité boo demee Allemagne tey on parle même de l'impôt religieux impôt religieux la ñuy wax Sénégal lan la ñu constaté jusque là accaparement enrichissement illicite gis nga lim leen jural parce que un bien mal acquis ne profite jamais te lu rees sax li ci garaaw mooy doo sax bëgg a bokk nag ci seen njaboot parce que sëñ Bachirou dafa wax ci téere bu am solo bu tudd Minanul Baaxil Xadim mu ne sëriñ bi dafa soññu njaboot gi bi muy dem ci géej gi ne leen na ngeen farlu ci mbay ndax moo gën a mucc yenn xeetu wutin yi mu ne li tax mu jublu ko li tax mu wax ko mooy li alxuraan wax ne yaa ayyuha rusulu kullu mina tayyibaat wax ma loo saalix lekk leen lu lew te ngeen jëf-jëf ju rafet ndax loo lekk moom ngay jëf te en fait ñi may tudd ni man c'est des gens qui sont assez représentatifs d'un grand nombre boo xamante ni amoon nañ taxawaay boo demee Casamance dañuy joxe benn modèle boo xam ci wàllu solidarité parce que li ma gëm mooy solidarité mooy lijjanti àdduna solidarité à tout point de vue économique comme ci wàllu xam-xam li muy def nii solidarité sama papa dafa may wax ne ma l'argent diminue à la dépense tandis que le savoir augmente lorsqu'il est partagé c'est une forme de générosité mooy transmission bi ma doon wax mais tey jii boo demee Casamance tey dañuy wax ne su nit ñàkkaan ci gox bi day jël saaku ceeb rek teg ci digg këram ñu ciy def ba kër gi yëpp mais passé nañ information bi ku ñëw rek def ci su fajar jotee su jógee ku mu dajal foog na yaa ko defal du xam ku def ak ku deful mais léegi xoolal ni ñuy defee xoolal léegi ni ñuy defee donc c'est mais pour étayer li ngay wax sax même en Arabie Saoudite seen waqf boobu noonu ñu wax noonu tey boo gisee par exemple bu jëlee ampleur yi forme yooyu la léegi am na ñenn ñu jàpp sax ne même ba ci zakat bi nii tey bu ñu ko respecté woon comme ça doit tey xëy na ay xeetu pauvreté yi ñuy wax léegi boo xoolee par exemple mais ñun sous les projecteurs la ñu gën a boo xoolee par exemple islam teg la caméra yi rek jël ma joxe boo xoolee par exemple islam ñaari ennemi déclaré la am bu njëkk bi mooy réer beneen bi mooy ñàkk ndax ñàkk li muy charrier moo tax sëñ Moussa Ka dafay wax ne ñàkk moo bon ci waaju baax waaju baax la wax donc imagine l'autre lu ko ñàkk nar a def ñàkk moo bon ci waaju baax donc ñàkk baaxul loolu moo tax ñu ne xeex leen ko Seydina Alioune yaakaar Seydina Omar moo ko doon wax ne bu doon jëmm dinaa jël sama jaasi xeex ak moom ba mu faatu li ñu des a bëriwul neex na trop beneen bi mooy beneen bi nga xam bëgg naa ci ñëw rapidement mooy xam-xam beneen bi nga xamante ni bëgg naa ci ñëw mooy xam-xam ça doit être le combat de tout le monde tey ji Sénégal bu ñu ne 70% analphabétisme la mais nan nga mën a jaaxle ci ñu accuser benn retard bi mais surtout sur le système éducatif laa bëgg a wax Nelson Mandela moo ko waxoon sooy xeex ak réew bul jël ay bombe attaquer le système éducatif waaw attaquer le système éducatif suñu système éducatif tey moom la ñu attaqué moo tax ñu nërmeelu te nanguwuñ ñu def réforme mel ni lu Thomas Sankara gisoon la parce que doon na wax ni école ñoom bi ñuy tabax mooy école bi nga xamante ne lañ jubluwaay bi mooy muy former ay patriotes et non des apatrides mais xam nga te bi ñu ko wax jamono jooju xam nga patriotisme boobu tey bëgguma ko woon tudd sànq bi ma lay wax ne il faut que ñu xam rapport bi ñu am ak suñu drapeau national loolu rek laa bëggoon a wax mooy tey jii ñooy kan en réalité te tey li Cheikh Hamidou Kane tuddee l'aventure ambiguë dafa dal ñu bari mooy bàyyi nañ ki ñu doon di aspirer koo xamante ni du ñu ko doon mukk et on se retrouve dans l'hybridité et on a honte parce que xam ki nga doon je parle aussi sur le contrôle de Cheikh Ousmane qui est un xaarib billaay bu mag dañuy wax ne xadisul xudsi dafay wax ne man xarafa nafsahu xarafa rabbahu bu ngeen xamee seen bopp rek xam seen borom donc xam sa bopp xam sa borom
effectivement xam sa borom comme yombul kon xam sa bopp on remet le métier à l'ouvrage en fait xam nga boo nee da ngay gëm sa bopp yitte warul nekk gëm sa bopp parce que da lay yóbbu ci arrogance imbu de ta personne en réalité da nga war a xam sa bopp quête de sens boobu nag ci la àdduna toll moo tax àdduna ñaari problème la ñu am tey ci loolu laay jeexale jox la parole bi mooy une crise identitaire ak la problématique du vivre ensemble nan la ñuy def ba wuute ay xalaat wuute ay gis-gis ba mën a sauver l'essentiel Mame Abdou Aziz Sy radiyallahu anhu moom moo ko réglé xam nga nu mu ko tuddee l'éthique du désaccord cela veut dire quoi nan la ñuy mën a wuute ay xalaat wuute ay gis-gis nekk dans l'espace public te sauver l'essentiel te sauver l'essentiel mu ne éthique du désaccord mu ne même dans le désaccord on doit sauver l'essentiel ñu ne ko l'essentiel mooy lan mu ne mooy le respect mutuel dama lay raconter benn anecdote toujours par rapport à Mame Abdou Aziz am benn dentiste bu demoon ci Tivaouane ñu koy dalal moom chrétien la bi ñu koy dalal comme d'habitude bu ñu amaan fonctionnaire buy ñëw ci dëkk ñëpp ay génn ñu defal la fête dalal la ñëpp jël parole ne fii de dëkk bu sell la dëkk bu nangam la kenn du fi mooy kenn du fi def nangam kenn du fi def yi ku ne wax bi moom mu jël parole dentiste bi daal ne man de damay ñaanaat ñu réaffecté ma ndax man nit la te je suis un pécheur te jàpp naa ne fii ma ñëw kenn du fi mooy kon man fii du sama place Mame Abdou jël parole ne ko ñun ñëpp yaa ñu gën te doo dem fenn mais dem na ba góor gi bi mu nekkee ci état de kiyam mag ak yooyu bu bëggaan retraite pour noppalu ci clinique am lay dem mais kooku sax dentiste bi la mu wax dafa paraphrase Jésus-Christ parce que lu mel noonu la exactement léegi beneen bi mooy la crise identitaire bi mooy ñun ñooy kan quête de sens tey jii da ngay on assiste à un désœuvrement de la jeunesse une jeunesse désœuvrée boo xam yitteem bi gën a mag xale boo xam bu xëyee yitteem bi gën a mag mooy am connexion portable ak wut fu mu naane ataaya ça pose problème le rapport qu'on doit avoir à nous-mêmes avec nous-mêmes le rapport qu'on doit avoir avec notre pays avec nos symboles yoo xam foog ñu tegaat ko ci table ji waxtaane ko rapport bi nga xam war nañ ko am avec des cadres d'échange yoo xam dinañ ci mën a jàng ak jàngale la question elle est énorme Pape Ousmane